waa salaamaaleykum sama gaay ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziara xam naa ñi ngi leen di welcome back ci sun podcast muy Sportcast 221 man la Mamadou Ndiaye aka Big maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye aka CJ what's up CJ. waaw what's up gaay maa leen ziar yéen ñëpp di leen welcome back ci sun épisode 2 bi waaw yéen si jàmm. maa ngi àndaaleeg Mohamed Silla aka 13 what's up. Yo, what's up? Salam sama gaay na leen ziar di leen bëgg. voilà xam naa ñi ngi leen di ñaan ngeen like comment share subscribe waa ngeen jàppale ñu si podcast bi rek incha allah. ok so first ñoo ngi bëgg waxtaan ci résultat yi fi jàll si weekend bi passé xam naa ñu daal di commencé ci Espagne waa Real Madrid moo doon jouer premier match am Liga contre Mallorca ñoo ngi doon jóge si victoire UEFA Super Cup bi nga xam ne doon nañ ko waxtaanee épisode bi passé but this time Real am na quelques jafe-jafe quoi yow noo liiree performance yow 13 noo liiree performance Real bi. Voilà match Real bi bon match bi ça a été intéressant parce que voilà Mallorca joué na match bu mu waroon joué teel nañoo gis ay quelques du ma wax sax erreur mais genre cadre ñi nekk ci kaw avec Bellingham bon du ma wax jafe-jafe la mais doon na loo xam ni war nañ kaa xoolaat quoi ci sama gis-gis mi Rodrigo Vinicius Mbappé ak Bellingham. Rodrigo nee na boole wuñ ko si de bul ko si boole moom gedd na nee na boole wuñ ko si ko waa. non mais Rodrigo ndaanaan la keroog moo mujjee dugal sax première bii bi. Rodrigo daa gedd. Rodrigo di moroomu gaay bon keroog am na benn moment boo xam ne mooy lu nga doon ba final kii ba mu jeexee dong ko wax mi le fait que Rodrigo Vinicius ak Mbappé boo xool ñoom ñëpp ay ailier gauche lañu keroog am na benn moment boo xam ne ñoom ñëpp fa lañ retrouver wu quoi loolu daal Ancelotti ci man war na ko gëm naa ne sax dina ko gérer parce que Ancelotti moom coach bu am expérience la yàgg na ci football mais gis naa loolu rek moo doon faay bi quoi en plus de ça tamit performance bi xawoon naa kii mais premier match la saison mi ngi soog a démarrer et tout donc ça va quoi mais defe naa ni faay boobu rek dañu war a gérer sama gis-gis. yow yaay wax ni Rodrigo daa gedd waaye lu leer la wax de lu wax dëgg la de saa yi da nga say war a boole de waaye Rodrigo si damay xalaat bu gàtt booy moo gën a aay sax am na joueur ñoo xamante ni moo leen gën a aay te moo leen ciy génne tamit Rodrigo toujours bu naw de mais Real Madrid def na jeune xamoon naa ñëpp xamoon nañ Real Madrid ci début bi dina am quelques difficultés ndax si Mbappé mi ngi soog a ñëw Kroos tamit mi ngi fay soog a jugee dinañ am quelques difficultés ndax sooy xool match bi ñoo dominer match bi sooy xool mais encaissé nañ ba pare concede nañ genre Mallorca def na 12 tirs sooy xool usually Real Madrid moom doo équipe boo xamante ne ay concede ay tirs yi yëpp mais yaakaar naa début bi la rek kon ni ko Tres waxee Ancelotti dina ko gérer dina ko régler avec le temps ndax am nañ potentiel bi am nañ joueurs yi pour dem ba mu jeex quoi lii commencement bi la rek xam ne premier match yi moom lu rek mën na xew tamit Real Madrid nañ koy ñëw gérer nice. yow CJ yow xanaa waa Real dañ laa fay yow bi affaire yi commencé ba léegi ay wax lu rafet rek ngay wax si Real wala waa Real dañ laa fay nu ko demee noonu gars. saa dëgg neexul nag tamit man amoon na ay temps yoo xamante ni Real rek laa eenaloon mais waaw sooy xool ba xool Real Madrid nag saa amul équipe buy def ni Real Madrid moom yomb naa bañ moom mais ne waxate dëgg rek Real Madrid moom équipe bu baax la équipe bu taxaw ba pare teg ci tamit épisode bi passé daa am ñu ma ci mere
si li ma wax Real Madrid bi si li mu wax Real Madrid ma ni waaw grawal xaaral ma ñëw wàññi tuuti bi yoon moom baax na. non yow kay daa mel ni laa fay quoi parce que Real sooy xool gis ngeen match bi Real ah surtout deuxième mi-temps bi am na ñaari occasion yu Mallorca am nga xam ne da doon jeexal match bi Muriqi am na bu mu am bu leer naññi da doon jeexal match bi Mallorca Real problème am xamal lan la mooy talent bu ëpp moo leen dal donc loolu du problème sax mais xama soo bëggee jël ay joueurs yoo xam ne li daloon Galacticos Realu Galacticos yoo xam ne dañoo bëggoon tegandoo Beckham Figo Ronaldo ñoom ñëpp ñu bëggoon tegandoo leen ci terrain bi ay ñoom Zidane ak ñoom seen Raoul xam nga loolu day indi problème xëy na Ancelotti sax mooy coach bi nga xam ne xëy na dina mën a gérer situation bi mais comme ni ma waxoon keroog rek affaire yi tactiquement mooy loolu quoi parce que 13 mi ngi koy wax sànq naan ñoom ñëpp dañoo ñëw benn side ñoom ñëpp dañoo ñëw côté gauche bi quoi te loolu xëy na soo amee ñaari joueurs yi koy def daaw Rodrigo kii doon nañ ko def mën naa nekk mais soo amee ñetti joueurs yoo xam ne seen meilleure position mooy à gauche foofu ça va être compliqué quoi parce que donc donte équipe boo xam ne bu déggoo lañ ñoom ñëpp ay xarit lañ et tout ça am nañ benn coalition mais benn su gis nga genre équipe yi su affaire tactiquement yi affaire yi su doxul kenn ku ne bëgg a taxaw fii kii bëgg a taxaw fee loolu mooy indi ay problème ci biir vestiaire bi comprendre loolu mooy indi problème ci biir vestiaire bi te tamit Rodrigo sànq tey suba mi ngi koy wax naan dañ maasee war a boole suñuy waxtaan ay waxu Vinicius ak Bellingham ak Mbappé comprendre mooy loolu quoi man affaire yi daal man Real mi ma gis dina jël temps de tuuti pour ñu am benn cohésion wala tamit gëm naa ne tamit Rodrigo mën naa dem quoi ndax City doon na si wax ci y a quelques mois après mu bàyyi mu sedd mais léegi comme que jaay na Alvarez gëm naa ne kii quoi gëm naa ne xëy na mu dem wala su demul léegi dina dem janvier su affaire yi amélioré wul mais bon on verra. mais am na lu ma ci bëggoon yokk gis nga Real bi keroog dong nga wax seen biir wax big moom keroog ñoo nga ni buñ tasee équipe dina xaw a kii ak ñoom dina xaw a métti ak ñoom mais dafa mel ni premier match bi doon na ko firndeel doon na ko wane de parce que Real bi daal Ancelotti daal parce que CJ moom foog na ni moom saison moom day yomb ak Real parce que et tout loolu non CJ moom jox na Liga jox na Champions League yooyu yëpp jox na ko Real ba pare moom saa yi loo ko wax lu dul Real gagné na lépp ba pare saa yi du la déglu. yow képp ku la wax ni Real du jël Liga bi booy doog gëm wax ma rek. non man waxuma du ko jël de mais yow ni ngay waxee ni non dañ koy gérer affaire yi yombewul noonu de il faut dafa laaj tactique affaire yi yombewul noonu de ay jël nañ ko ba pare yooyu doo amul football de waaw. non mais changement yi bari dina am sax te man comme ni ma ko waxee rek Rodrigo na fa jóge daal waaw Rodrigo na fa jóge bu mënee nekk quoi moom daal déjà mi ngi gis boppam te wax na dëgg sax Rodrigo man techniquement man gëm naa ni moo gën a ay Bellingham gën a ay Mbappé gën a ay Vinicius techniquement. non gënul ay Mbappé techniquement moo gën a ay. Mbappé techniquement non bàyyi génnal si yooyu boy génnal si yooyu. bani la techniquement. Mbappé ak Vini soo waxee Bellingham sax ma ni waa of course loolu moom su sax débat waaye Vini Mbappé non. Vini sax ok man dañ ko kii mais Mbappé my friend. non attends yow Vini moom ngay wax Vini moo gën a ay Mbappé techniquement su ma leen boole ñoom trois yëpp laa la wax Rodrigo di seen morom. loolu kay maa la ko wax techniquement nag laa wax bu dee wàllum technique képp kese Rodrigo di seen morom loolu moom maa la koy xamal léegi nii waaw Mbappé moom ngay wax sax yow Mbappé Vinicius moo ko gën a ay techniquement. non looy technique boy bàyyi technique du ay duut kese de ay kii de technique lépp la dóor technique la passe technique la xam nga yooyu yëpp technique la. non mais Mbappé saa baax na li ci gën a rawati ba ñun toute façon saison bi ma loolu mi ngi soog a démarré dinañ ci waxaat loolu moom. loolu leer na dinañ ci waxaat kay ndax trop sànq yaa ngi doon wax ni saay Real Madrid oui défensivement dina am quelques jafe-jafe mais sooy xool tamit
Real Madrid xoolal premier 5 match yi am ñoo xawma Florentino Perez daaw lu muy def ak gaay wala lan mais ay match yi yomb la ñuy am ci commencement bi te foofu la ñuy xool affaire yi ñu koy doxalee fii ak Champions League bi di commencé yaa ma gën a xam Champions League commencé ñuy defaraat yaa ma gën a xam fii comme li ma waxoon keroog rek fii ba novembre moom dinañ gis benn Real Madrid bu am ay quelques jafe-jafe mais Ancelotti naanaan la saa Ancelotti da koy gérer nice ni ma wax dëgg rek CJ loo nekk naanaan daanaan mënoo jouer football mënoo nekk équipe mënoo nekk top team ci Europe te amoo meneur de jeu mënta nekk comprendre donc keroog maa ngi koy wax naan Real milieu bi mu teg ñaar ñu offensif la teg muy Valverde ak Bellingham donc dafa soxla kuy créer jeu xëy na Camavinga mën naa créer jeu donte mënul créer jeu au niveau bi ko Kroos di créer mais mën na ko mais daa blessé comprendre Tchouaméni amul technique boobu donc il faut ñu soxla keneen gëm naa ne dinañ jënd milieu terrain de dinañ jënd benn 8 bu baax buy créer jeu mais ñaari milieu terrain yooyu ngay wax Valverde ak Bellingham mënoo leen bench tamit mënoo leen teg ba say xool non doo leen bench soit nga teg Camavinga place Tchouaméni wala nga changer classement moo tax ma naan Rodrigo gëm naa ne su gisul boppam ci équipe bi day dem nga xam ne Mbappé ak Vini ñooy football ci kaw Bellingham nekk seen ginnaaw nga teg Valverde Tchouaméni ak beneen milieu buy créer jeu soit Camavinga soit keneen ku ñuy jënd loolu laa la wax. waa léegi man classement leen war a teg léegi suñu waree changer classement. léegi nii. léegi nii su nekkoon man kenn ci attaquant yi laay génnee dugal benn milieu terrain donte Camavinga blessé na donc amoo ko fa teg mais su fa Camavinga nekkoon. benn moom comme daaw. waaw daaw Real noonu la reyee ñëpp parce que Bellingham day gën a dangereux soo ko tegee classement boobu. gisoo ko moom contre Atalanta grand match la def mais match bi passé daanaka mooy loolu. non match bi passé gisul de parce que man gëm ma ni sax rôle bi Bellingham na rajël du ko arrangé de moom Bellingham li mu see contre Atalanta moo ko gën a arrangé donc 4-4-1-2-1-2 bi nga wax noonu moo arrangé Real tamit waaw. mais nga ci digg bi Tchouaméni Valverde yaa ngi comprendre nga teg Bellingham teg Mbappé ak Vinicius ci kaw defe naa ne classement boobu mooy baax Rodrigo moom na fa jóge waaw parce que gars yi mooy loolu na fa jóge quoi na dem City rek laa ko yéene. saa yow billaay yow su la gars yi jàppee. si la gars yi waa Real léegi saaga ko su la jàppee fay doo bàyyi wax yu Rodrigo na fi jógee. nan la fi saaga rek baax na. yow waa Real bi bàyyi ba waa Real jàpp la fi rek. non mais Rodrigo bu fa jógee ñoom it seen arrangement la de parce que instant yi gars yi lu ñu bëgg a imposer nii ba mu ne dina jàll de seen formation bi. waaw loolu wax ci Barça nag Barça tamit def fi lu kii de Lewandowski mooy grand joueur rek moo leen ci génne mais daanaka ñoom tamit convaincre yow loo gis ci Barça yow 13. Barça daal def na la mu waroon def ñëw na gagné na loolu daal moo am solo Lewandowski tamit Lewandowski bu Flick lañ nar a gis wala Lewandowski bu doon jouer ak Hansi Flick bu newoon Bayern moom lañ nar a gis déwén wala loolu lañ gis Lewandowski saison bi commencé gul saay jox nañu ñaar pour commencer waaw baax na. Lewandowski amatul 30 ans de ba Lewandowski mag la de. waaw baax na man gëm naa ni moom dina def devoir am de après na xam ba xam mais moom gis naa ne moom dina def devoir am quoi. non Lewandowski mag la ba ci lan saa yi day def li ko war de dina egg 30 bii de ci man saison bii. waaw Hansi Flick bii nii saa yi jeu bu grave fi na ren ni de te yaa ngi wax ni Barça da cee dal mais dalu ci de saa yi match bi da ngaa dominer ci commencement ba ci fin bi. xanaa Valencia ñoo am chance dugal bii bi mais Barça daa dominer match bi yëpp de say xool. non Barça moom def na li ko war match bi moom daa waroon a ñëw assuré mais ki ma xaw a bett kay mooy kii Atlético kay xanaa Atlético waroon a ñëw assuré ñoom tamit mais même chose ak li ma doon wax ak sànq ak Real ñoom tamit dañoo am quelques joueurs yu bees dañoo war a déggoo xam naa ci commencement bi tamit mooy loolu mais xam naa yaakaar naa ne Atlético nag moo gën a jékku pour
def lu baax ci commencement bi quoi ndax entraîneur bi yàgg na fa façon jeu bi même façon jeu lañ am même chose xam nga. non yow waxuma la Barça da see dal de dama ne Barça prestation convaincre ma déjà moom Barça dafa remontada comprendre nga donc en plus Barça prestation bi convaincre ma quoi en plus man ngaa ne xëy na classement biñ teg dañoo manqué joueur ndax Gundogan ngi ni dem yeneen milieu dañoo blessé xam nga ñaari boy lañ teg si milieu bi muy Casado ak Bernat donc mais seen défense bi daal défense bi moom seen défense bi moom franchement Ter Stegen moom ni mu joué amical yeeg commencement championnat bi mooy loolu Torres moom xaw ma sax lu muy def si terrain bi moom Ferran Torres moom nan lay def ba départ chaque jour Barça moom Barça ak joueur offensif yi moom yëpp amul keneen ku mën a teg ku gën Ferran Torres ah en tout cas su dee Atlético moom xam nga Simeone moom xam nañ ay mbiram moom su waree gagné du gagné su warul gagné day gagné mooy loolu moom coach la boo xam ne dafa défensif ba mu ëpp xëy na looloo tax parce que sooy xool seen attaque bi am nañ ñetti attaquant yu baax Sorloth dugal na am nañ Griezmann tamit grand match la def am Alvarez mais Alvarez si banc bi la ko teg parce que moom gëm na ne moom comme que dafa am esprit défensif moom gëm na ne ñetti ñooñu moom waruñoo fubal waruñoo ànd di fubal ci terrain waruñoo bokk terrain quoi moo tax loolu chaque jour loolu mooy problème day limiter équipe am moo tax Joao Félix ma loolu tax muy forcer di dem di ñoom xëy na sax ñoom jéem nañ ko dàq ba sonn mais instant nii xam naa moom Joao Félix dem baax na si moom baax na si at kii Simeone ñoom ñaar ñëpp instant ñi ngi xàppi Simeone moom mooy loolu quoi li yàlla xam doy na moom xëy na entraîneur bu baax la sax mooy entraîneur bi ëpp salaire au monde entraîneur bi ëpp salaire au monde nag gëm naa ne nag parfois war naa jël yenn risques yi quoi parce que lii mënut a continuer yow chaque jour da ngay yor équipe bu baax def mercato bu baax jënd ay attaquant di ñëw di jouer yenn style de jeu yi tamit mel ne année 1990 wala ñoom seen yooyu xewe na ci football franchement mooy loolu man de loolu laa gis ci Atlético quoi war nañoo xoolaat de mooy loolu. Ferran Torres tamit amuñu beneen joueur buñ mën a boobu de loolu affaire bi de Ferran Torres moom man ci boppam laa xawul lu mu def ba yegg pro moom ci boppam. de bàyyil tooñ moom bàyyil tooñ pro Ferran Torres lu dul raté mënu ko ñoom kay Dani Olmo xanaa daa blessé ba léegi wala moom Dani Olmo kay moo war a ñëw. Dani Olmo enregistré wuñu ko Barça daa am problème pour enregistrer ko. non Barça tamit lépp lu lay wax ñoom la tamit sa gars yi. Barça stade bi lañ tànn booy Barça kay ci boppam. dem ñu ngi génn photo yi stade bi ma ne defar stade de moom bu équipe bu baax moo gën a nekk farata mais bon stade bi moom rafet na torop moom normalement décembre lañ wax war nañ faa dellu xëy na loolu dina leen jàppale tuuti sax ndax fee ñuy nekk moom kon si Barça yi neen daa sori moo tax stade bi du yomb pour mu fees quoi. naa leen si yokkal dara man gis naa ni problème Barça bi dirigeant yi la quoi parce que gars yi ñuy liggéey kenn xamul lan la bu dee coach yi moom gis naa ni moom dana def travaux bu baax mais dirigeant yi Barça instant yii kenn xamul lu ñuy liggéey enregistré guñu Olmo ba léegi seen stratégie mercato bi kenn xamul lan la yaa ngi jël Olmo mu doon ko enregistré ba mujj bi da ngay obligé Gundogan mi ñuy bàyyi mu dem comme ça nii xam nga ci zéro. loolu moom Gundogan xam na bu baax lu muy def te daa gis ne affaire yi moom mooy loolu comme li nga ko waxee dirigeant yi saa xamuñu fu ñuy taxaw. dégg naa Deco moo dem ci waa City ne leen ñu proposé leen échange Rodri Gundogan. gars yi ne ko xoolal li ñu yore ci Ferran Torres léegi nag ñu ko fay balaa ut bee jeex comme que da ngay dëgër fit ñëw fii. non Barça kay dañuy caaxaan rek. dégg moom war nañ ko tànn par 4 saa yéen moom is too disrespectful like échangement Gundogan Rodri kay loolu moom dirigeant City nga kaa waroo ñëw tëgg met rek kay. nee nañ ko de léegi comme que da ngay dëgër fit naan nga bëgg a jël suñu meilleur joueur pour Gundogan léegi yow nag ñu fay li ñu yoreel ci Ferran Torres te xoolal ñoom jël nañ Gundogan free de fayu ñu si dara. non Barça kay mooy loolu ñoom seen kii bon Espagne à part ça Girona doon na jouer ak Betis boobu tamit match nul la mais Girona moom man awma ay expectative yu rëy si ñoom quoi donte
xëy na am nañ même système de jeu daaw moom ñoom presque système de jeu City lañ am parce que coach bi tamit moo Guardiola sooy xool ñoo xaw a bokk philosophie quoi te ñoom tamit équipe bi affilié la si Man City donc chaque jour moom ñoom moom kii nañ mais contre Betis tamit moom daaw saison bu baax la def mais si fin bi la xaw a wàññi ay prestation mais Girona moom yéen am ngeen yaakaar ngeen ne Girona li mu defoon daaw dina ko fi defaat maanaam même pas top 3 mais su finissé su jëlee 4e place wala 5e place jéem a dem Ligue des Champions Espagne am na équipe yu baax de Espagne dañuy wax ci Premier League mais Espagne tamit équipe yi di ci bari na de Real Sociedad da nga fa Atlético Bilbao ma fa dañoo bari équipe yu baax. 13 waxal. man de comme ni ma ko waxee woon rek c'est que équipe bi problème bi mooy bon booy xool sax équipe bi moo City ñoo affilié donc mooy loolu mais dafa doon équipe yoo xam ne ñoom dañuy def benn saison xam nga yor joueurs yu baax et tout saison bi ciy teguwaat club yi mag yi ñoo ñëw jël joueurs yu baax yi donc saison bi ciy teguwaat mooy loolu duñ mën a am performance bi nga xam ne moom lañ defoon at mi passé man daal gis naa ne daal gëmuma ne dinañ laal top 4 de ci sama gis-gis man xaw ma nag. ñoom moom fàtte ñoom moom duñu egg top 4 duñu egg top 4 leen dul demaat sax Europe ay conférence league sax ñu fa dul dem man. bul wax loolu de équipe bi ma war a bàyyi xel à part of Barça Real ak Atlético kay mooy Villarreal ndax gis naa ne Villarreal ñoom déjà am nañ équipe bu xaw a déggoo joueur am na joueurs yoo xamante ni ñu ngi fay commencé yàgg ay Albiol Parejo Moreno mais am nañ tamit ay quelques attaquants yeneen joueurs yu intéressant jël nañ Pape Gueye suñu boy la star boy jël nañ Pepe même si Pepe tamit mooy loolu quoi Nicolas Pepe mais peut-être dina fa mën a def dara ndax Espagne c'est plus tactique que Angleterre tu vois donc peut-être mun na fa jéem a fëlaat yaa ma gën a xam bàyyi li tamit mi ngi fa ak kii nu mu tudd sax kam waala bay bu nekkoon Man United. waaw donc yaa boobu tamit équipe boo xamante ni ne mën a bàyyi xel ndax gis naa leen match bi passé ak Atlético teeneen Atlético bu baax te Atlético moom jéem nañ def nañ ñu leen war mais c'était pas facile hein. mais même boy kii Danjuma aussi fa la nekk nii. Danjuma dugal na bii bu rëy la dugal kay. Danjuma nag ñu bëggoon kaa jaay nag teg ci. non Danjuma daa ñëw Premier League mënu fee def da xam ne daa am yenn joueurs yu mel noonu quoi dañuy ñëw benn championnat duñu adapté wu Danjuma adapté wul Premier League ñëwoon na Tottenham adapté wul quoi mais moom même avant muy jógee Villarreal da doon football lu rëy bi mu jógee Villarreal la xaw a réer xam naa foofu mooy environnement quoi day am parfois joueur boo xam ne daanaka benn réew rek lay mën a nekk du gaaw a adapté wu feneen wala style de jeu championnat bi moo ko dul arrangé wala yu mel noonu quoi. non ci man nag problème am kii la Everton ba mu fa nee daal pour man problème bi coach bi la woon quoi coach bi maanaam dafa doon coach bu xaw a bizarre ab Simeone la quoi moom défendre rek genre joueur du ko arrangé quoi moo tax maa ngi tiital sama boy bi de Iliman Ndiaye parce que mais Iliman moom après championnat anglais bi arrangé na ko mais Danjuma daaw loolu moo doon problème bi quoi parce que dafa doon joueur boo xam ni techniquement il est à l'aise mais boo xool Premier League boo fi ñëwee am na ay lu lay imposé loo xam ne du la arrangé quoi ma defe naa loolu la mais joueur bu aay la moom Danjuma dafa talenté moom boo xool. waaw en parlant d'anglais nañ jaari jàll ci Premier League bi. voilà nañ wax ci championnat bu mag bi ndax ay Premier League moom ñu commencé neex na trop gis nga lu ma la waxoon ci Aston Villa ñëw match bu tàng match bu intense saay Aston Villa géré ko nice te nu mu tàmbalee nii comme li ma la ko waxee rek yaakaar naa ni Aston Villa dina sori de te dinañ ci xam dara next weekend bi di ñëw dinañ ci xam dara ñoom ak Arsenal encore ñuy jéem moo yàqaloon Arsenal daaw de moo ko yàqaloon de moom match bu tàng lay doon
non narul yomb ci Arsenal narul yomb ci Aston Villa tamit waaw mais match bi passé moom neexoon na trop comme dab rek Arsenal kii Premier League moom saa yu tàmbalee nii ñëpp ko doon xaar te nañ tàmbali ci Man United loolu lañ xalaat ci Man United seen premier match bi zigzag. United moom comme d'habitude rek moom kuy xaar football bu rafet wala xama wala United entretenir la wala spectacle wala xama nga dem stade di enjoy football équipe bi di football moom loolu moom jarul sax ngay supporter United franchement ñoom moom soit dañ koy lijjanti gagné benn 1-0 benn 2-1 patal soit ñu wulli yu metti noonu rek la fa demee waaw fans United yi moom xam naa moom maanaam seen émotion yi day yéeg wala muy wàcc rek day yéeg di wàcc rek ñoom moom xam naa supporter nañu. man de maa yaakaar ni supporter United moom duñ gudd fan. ñoom moom duñ gudd fan. United support ko nekkul pour ñu faible yi waaw soo faible moom mooy loolu mais parfois United moom mooy loolu ñoom xëy na amuñu jeu bu baax xam nga yeneen beneen équipe bi mën na koo xaw a dominer sooy xool daanaka Fulham to amul occasion yu bari mais daanaka United tamit def gënu ko doo seetaan match bi nga naan kii moo mën kii quoi comprendre nga mais United benn occasion lay am lijjanti ko waaw su ñëwee nag nga xam ne tey du jour am dañ koy dóor yu metti moom sax am nañ ay occasion sax de Rashford boo fa nekkoon ni raté rek non Rashford kay temps yi mooy loolu man Rashford lan boo ko dal Rashford ay football ñu fa dara lu leer saa yi ko bi mayeno sax ci boppam moo leen sauvé ndax ko bi mooy ngan ni mayeno grand match la def même Casemiro sax non mais mayeno mën na football nag mayeno su la laalee xàcc bi tournée bi waaye non mayeno grand joueur la nag franchement boy bi phénomène la quoi yéen sama gars yéen si ay caaxaan rek ngeen nekk yéen Man United keroog joué quoi non lan la fi joué ma daaneel yow keroog United ba première mi-temps bi yow xam nga ñaata occasion la Bruno Fernandes benn occasion la fa raté non occasion la fa raté te daanaka Bruno pressing nga tax ñu koy teg ci kaw mais pas pour dugal donc moom man nga il faut nga xaar mu raté occasion tax du buteur comprendre ñaari par occasion contre Rashford yi muy raté tegu ko fenn man loolu moo ma énervé ci United mais beneen affaire loo xamante ni comprendre moom mooy noo mën a jouer ak ñaari 10 Ten Hag moom comprendre muy teg Ten Hag moom xam nga lan mooy problème bi moom loolu tax mu dàq Ronaldo moom dafa gëm ne attaquant rôle principal am du dugal de mooy pressé axe bi pressé axe adversaire bi défenseur bi pressé ak xama loolu moo nekk style de jeu am quoi maanaam moom au lieu que mu yor bal bi di créer football moom li muy bëgg di def mooy jox beneen équipe bi bal bi su beneen équipe bi commencé di commencé action bi ci défense bi mu pressé nangu bal dem dugal te loolu xam nga Bruno mën na ko ndax moom am na jom te gaawul sonn comprendre loolu tax temps yi mu koy def 9 mais xam nga su United yore bal Bruno du nekk 9 daanaka United 109 lay jouer Rashford mooy daal di niñ koy waxee de mooy daal di invert su kiyee dem ci kaw quoi comprendre su United yore bal mais suñu yorul bal Fernandes mooy yéeg di presser défenseurs yi loolu mooy kiyam mais c'est pas que ñaari 10 la you know. mais noonu nga gisee matchu Mazraoui bi. non nga ni match la def moom. non grand match la def te moom xam nga. moom ak Kobe kay best two players kay in the field. comme que Ten Hag moom min na ko daanaka xam na style de jeu am quoi non day gaaw a adapté wu mais United moom. mais affaire bi bu mu leen nax de kii Mazraoui moom mun na tegale ay match yu baax ñëw def ay dégâts yu kenn xamul moom tamit bari yenn saa yi même bàyyi loolu la ko doon def moo tax amul consistant quoi loolay affaire moo ma gënal Wan-Bissaka de Wan-Bissaka mën na défendre mais su yoree bal doo xam lu muy def doo comprendre donc comme que jaay nañu Wan-Bissaka jënd Mazraoui moo loolu rek amélioré na équipe bi quoi donte Wan-Bissaka moo dàq défendre Mazraoui mais benn saa su fekkee yow mën ngaa défendre te yow daanaka
soo nekkee latéral moderne dafa war a mën ñaari phase yëpp te Mazraoui mën na ñaari phase yëpp loolu tax ñu jël ko comprendre. mais man sama xalaat bu gàtt Wan-Bissaka West Ham na fa def de na fa def dina amee yére de pour man na def nga ni saison de ndax style du jeu tamit bu West Ham and bu ñuy nar a indi tamit man yaakaar na ci gis boppam de. Wan-Bissaka mooy li kii wax rek moom benn phase bi rek la man te football moderne léegi ñaari phase yëpp nga war a man bu dul loolu rek da ngay am difficulté quoi. mais lu tax ma lay wax lool West Ham sooy xool kan moo fa doon nekk Soufal moo fa doon nekk latéral bi. amul esprit offensif genre daanul yéeg lu bëri tu vois donc te côté boobu Kudus moo fay nekk Kudus mooy def lépp kii Bowen moo fay nekk dañuy tax Bowen ñoom ñi koy gérer ñu nekk foofu. West Ham daaw ñoo koy gérer. xam nga West Ham daaw dañoo amoon problème mu défendre ñoo ëpp bi yuñ leen dugal ci Premier League bi ñoo ko ëpp wala ñoo ngi woon ci suuf daal daanaka bokk nañ ci 3 équipes yi gën a encaissé bi donc loolu la ñuy jéem a defar quoi moo tax xam naa comme que ñoom am nañu ailier yoo xam ne dañuy yéeg rek te ñoom dañuy attaquer dañuy dugal daanaka soo amee latéral yu défensif ba tey mën naa nekk quoi. daanaka doo soxla latéral yu offensif dafa gis boppam nag. waaw United nañ xool rek mais United moom daanaka ñoom li problème yi ñu amoon daaw yëpp daanaka réglé wuñu ci dara même coach xam nga même joueur et cetera ba léegi xëy na jënd nañ Zirkzee mais Zirkzee du neuf Højlund daaw blessure yeeg yooyu xëy na su yenn ni defee saison bu rëy moom mën nañ cee génn mais United moom man awma expectative yu rëy ci ñoom moom franchement mais nañ xool rek. saa yaa ngi waaw baax na man de United moom jàpp naa ne moom bu dellu ñëwee ba samp Casemiro tamit premier match bi war na boppam de joué na match bu yéeme Zirkzee am na biyam man xalaat naa ni daal ak Amad Diallo man daal am naa yaakaar ci ñoom de gis naa ne def saison bu baax comme ni ma ko waxee woon keroog. seen ñoo ci yëngatu ba léegi en plus leen yoroo tamit war naa United équipe la de sama xalaat man waaw Ten Hag parce que mën naa liggéey ay jeunes quoi man loolu laa gis mënul yor ay grands joueurs xam nga di leen teg ci yoon ak yooyu non bu fekkee ay booy rek nga ko jox moom ci man dafay def dara. waaye Casemiro boy day nappe rek Casemiro day ñëw commencé ni Manchester United ci boobu nee na comprendre yéen Manchester United da lay may espoir fii ba novembre nga yaakaar ni ñoo ci nekk nga xoolal supporter Man United di wax yaakaar ni ñoo ci nekk mais day dem ba ci biir saa tas affaire yi tas yàgg affaire yi moom Man United wàccaat waaye ñu ne leer laa leen wax Man United dul def dara ren comme dab rek la woon fa woon. nañ dem ci kii seen rival yi kon waa Liverpool moom comme que ñoom moom daanaka Ipswich lañ doon football Ipswich daanaka day soog a yéeg donc kenn xaarul woon Ipswich sonal Liverpool Liverpool ñëw na gérer ko Salah def na lim doon def comme d'habitude rek moom daanaka phénomène la mais nan ngeen gisee premier match kii Arne Slot pour yéen nan ngeen gisee classement am ak style de jeu bi. CJ yow loo gis. saa Liverpool moom Ipswich moom jarul sax ay commentaire man damaa yaakaar ne ñëw door score déjà dañuy dugal ay 4-5 bi équipe bi nga xamante ne mi ngi soog yëg te day wàccaat donc man kay match yi di ñëw la kay laa bëgg a seetlu ay Brentford ak Liverpool dañuy ñëw next game foofu laa bëgg a seetlu ba xam ndax xaw na intéressant moom Slot bu mu fi indi moom xaw na intéressant ba pare beneen style de jeu la fi indi narul kon Klopp ni mu doon def basé wu ci latéral yu bëri narul basé wu ci latéral yu bëri milieu terrain ci la bëgg a basé wu donc yaakaar naa ne intéressant nañ gis keroog maa ngi doon wax ni Liverpool peut-être mu nekk déception mais
faut nga xool premier 5 match yi soog a juger quoi tu vois. waaw Liverpool daanaka na woon fa woon rek xam nga Salah mooy ñëw Salah bi mooy je pense que moom chaque année premier match day dugal chaque année je pense que bi mooy 7e fois consécutive yoo xamante ne day ñëw dugal premier match. 9 ans premier match. 9 ans la tegale. 9 ans la tegale. 9 ans la tegale yoo xam ne day dugal premier match Premier League loolu garaaw na de mais loolu garaaw na de. nii lu Salah léegi lu bu bees bi Mohamed Salah dafa mel ni dafa ñëw pour saison ren bii moom dafa mel ni dafa ñëw pour def fula ak fayda. man de Salah foogoon naa ne heure bi di ko fi fekk pour man maa ngi sa naar bu yàgg nekk na toog na. non Salah ndaanaan la nag nañu waxante dëgg Salah def na carrière bu yéeme ndaanaan dëgg la man moom foogoon naa ni moom ren ci naari lay nekk mais mi ngi nii ba tey mi ngi compétir en tout cas. mais Liverpool waaw demal. man Liverpool man duma ko siise léegi moom damay xaar ba ci kanam instant yii moom mooy loolu teel na quoi. non Liverpool man lenn laa doon xool xamoon naa ne moom man Ipswich mais dama doon jéem a xool ban yan tactique la coach bu bees bi di indi quoi Slot gis naa ne xëy na xaw na wutee Klopp parce que sooy xool Trent Alexander-Arnold da doon invert daanaka milieu terrain la doon jouer ak bi fi Klopp nekkee quoi te bii da koo bàyyi latéral muy supporter Salah léegi nag dafa jël Szoboszlai yóbbu ko 10 McAllister ak Gravenberch ci kaw défense bi comprendre nga léegi nag su indee classement bi daanaka jeu bi si digg bi lay jaar nga xam ne ñaari latéral yi dañuy am espace parce que Robertson doon na nekk si aile gauche bi mais daanaka aile droite bi problème mu Liverpool Klopp mooy droite bi daanaka Salah moom day yéeg instinct offensif la yor day jéem a dem dugali Trent day ñëw si digg bi donc aile droite bi yu si yëpp kenn du fa daan nekk temps yi fii Henderson daanaka moo doon football ailier droite comprendre parce que comme que Alexander-Arnold ak Salah dañuy gën a ñëw si digg bi parce que Salah day jéem a dugal wala mu am assist Alexander-Arnold créateur de jeu la Henderson moo doon nekk aile droite mais bii pa gis naa ne Alexander-Arnold lu si yëpp si latéral bi la doon nekk si aile droite bi la doon nekk si flanc bi quoi xam ne moom xëy na comme que moom tànk yi neex na mën naa centré yooyu yëpp xëy na di nga perte dara si ay paasam mais di nga gagné lu bëri ci centre ak le fait que mu mën a di link up ak kii quoi ak Salah donc xëy na c'est intéressant bon nañ xool rek daanaka match bi moom mënoo see juger Liverpool parce que ki mu doon football moo ko mën mais xëy na dinañ gis quoi en plus. Jota ma nga woon si kaw. non ça Liverpool moom foo ñu xaar pour mun leen juger ça serait intéressant ni nga ko waxee rek mais koo xamante ni Arsenal kenn ñu war a wax ay mbiram ke Arsenal ñëw premier match. Arsenal sonn na de. non pourtant taxu kaa sonn noonu tamit de ndax ñoom. Saka lañ ci génnee rek comme d'habitude. Saka non mais waaw Saka moo assist kii dugal mais sooy xool Wolf amul occasion à part benn tir boo xamante ni Raya moo ko génne amuñu occasion yu leer yi doon de sooy xool def nañ leen war moom Arsenal te loolu la ñëpp doon xaar tamit ci équipe bu toll nii Arsenal ñëw premier match géré xalaat deuxième match bi ñëm Bukayo Saka gars yi de chaque fois dinañ ñëw di dute ci moom heure bu ñëw na ñu comparé ko Saka waaye Saka chaque saison saison bi de moom ñëw na moom dugalagul na benn bi yoom def na différence chaque saison nii la nag nan dem rek. Saka daa constant moom daa constant quoi. xëy na bëri nañu ko talent ci football mais daa constant quoi moom day ñëw moom xëy na xam na jour yoo xam ne tey dañ lay may prestation 10 bu subaa ñu may la 6 moom chaque jour da lay may 8 wala 9 du la may 10 rarement mais chaque jour dina la may 8 wala 9 quoi loolu moo ma neex si moom. non Saka moom dama kaa yàgg fan Saka moom déjà moom day ñëw def li ko war boo paree du ci boole wax moom mun nga ko wax lu ne waaye moom loolu tax gars yu bëri bëgg ko moom sooy xool équipe nationale tamit ñëpp ko faa ñëpp ko bëgg ndax waaye bu cool la quoi tu vois te bu pare daa mun football it's so underrated moom daa mun football te def li ko war boo pare comme ça
yomb te tee quoi ci ab latéral te ñëw def na ngani match léegi si Ah, ñu il ne est sous-coté. Il est sous-coté. Saka Gars yi dañu ko gëddam quoi. Saka gars yi dañ ko war a jox cër wala wax ji. Saka gars yi dañ ko yeb. Saka dafa doon joueur boo xam ne mentalement il est très fort parce que moom boo xool à chaque fois rek gars yi dañuy dalee ci kawam ah suñu gars bi seen joueur bi Foden de gars yi dañuy dalee saak bu ndaloon noonu ci moom. bàyyil Foden yow moom da ngaa yab Foden bàyyil Foden commencé ti nga de instant yii mu dem ci Rice loo gis ci Rice nag Rice loo wax ci Rice nag Rice grand match la def de man kay bëggoon naa laaj très Rice dafa grand match du wax balaa muy wax ci xaaral balaa muy wax ci Rice kay bëggoon naa ko laaj lu mu ci xalaat ci team of the year Rice lu mu ci bokk kay of course loolu moom jëlu sax ñu ciy wax leer na nañu xaaral très lu mu ci xalaat yéen daal sama waay nan dem rek suma wax moom du bari tey doo dal ci kaw Rice mais attends mais amul lu mu wax nañ ko baal amul lu mu wax nañ ko baal doo ñu tontu ci question bi moom leer na team of the year waroon na see bokkoon de non mais attends Rice laa la wax man sama wax du bari ci moom xam ngeen li ma xalaat ci moom Rice moom saa mais ba léegi tontu ñun xam nañ ko mais ñi dégg man question bi daal leer na de non mais xam nga affaire bi lan la affaire bi média bi la quoi affaire yi maanaam ñi diriger ay anglais lañu anglais dañuy promouvoir seen joueurs anglais fii lañ ñëw jox fi Henderson meilleur joueur de l'année te Henderson mooy loolu donc man bu ñëwee tegal ma Rice loolu du ma bett anglais yi moom lu leen neex la ñuy def. bul comparer Rice ak Henderson de moom comme yàlla ak yàlla ma ne Rice ak Henderson comme yàlla ak yàlla loolu du comparaison. exemple laa la jox de comparé wu ma leen. mais loo bëgg a wax foofu mérité wul nekk ci play of the year kon. waaw yow Henderson yow ba waay Henderson. soo ko fa tegul kan nga fa bëgg a teg kon. non mais en tout cas daal moom du ma su ma wax du ci bari. Rice day xaar xamul dara. déet expliqué li nga doon yóotu sànq ba tey wax nga ko mu leer Rice xamul dara loolu moom damay bàyyi gaay wax si damay gaay commentaire si kenn du d'accord ak yow Rice xamul dara moom. ay Rice xamul dara moom soo ko atelier ñu fii da bëgg a xam saa loolee xalaat ci Rice. treize nee na Rice xamul dara Rice lay bañ a gis nag ni ngeen ko gisee nii Rice rek la bañ. Rice daa mos a nangu gelam xam naa Rice lay bañ a gis. non Rice boo déggee ma ne xamul dara genre ok man na mais Rice fi nga ko bëgg a yóbbu àggu fa man foofu laay waxee quoi Rice moom dafa waaw ça va quoi mais doonul joueur extraordinaire. waaw anglais ñoo ñëw bëgg ñu ko imposer ñooñu naan maanaam dañ ko bëgg a yóbbu niveau Rodri quand même te foofu àgg ko bëgg a teg moo xamante ni yegg seegu fa nga bëgg a wax. man loolu mo metti ñëpp nag mais ñëpp d'accord nañ ne Rodri moo ko daa ko football. waaw ñëpp d'accord nañ ko mais en même temps dañ koy bëgg a jël di ko tëkkaleeg genre Rodri yooyu te loolu jaaduwul quand même Rice dafa war a liggéey de plus. waaw bu dee métier moom mën na ko moom défendre loolu man waaye Rice moom dafa limité wu de trop. mais dara mi ngi nii baax na lañ dem démb daa teg Rice teg parti teg Odegaard looy soxla Rice di créer ay jeux di passe parti mi ngi fa Odegaard mi ngi fa kay loolu mooy rôle am bàyyil yooyu génnal ci li nga ne booy. saa tey ñu jaar ci leneen buñ continuer. moo gën de waaye jaar ci leneen moo gën de fii moom daanu total xalam gu jaataan sànni tànk daanu nga. kaay non man ñi laay arrangé rek ngeen di déranger xoolal Rice laa la wax ba koy Arteta di indi da ko bëggoon a teg comme 6 mu dem ba ci biir xam ni kii mënul porter balle mu déplacé ko indi Jorginho di ko joué loo pour wax la ni pour xamal la ni rek la déet kaay xam nga tax parce que da doon jël Havertz di ko teg ci milieu bi te Havertz du 8 loolu mooy problème bi Havertz la doon jéem a forcer 8 bi mu xam ne Havertz mënu ko mu yóbbu ko 9 di teg Rice Thomas daa blessé woon Thomas football Thomas moom su wéree day football ndax daa mën a football. su waay may la Declan Rice dafa limité wu maanaam muy joué Rice moo loolu
moom daal ne joué 8 rek waaye 6 bi ko Arteta ba mu koy jël si position number 6 bi moo taxaw mu jël. bon nañ jàll si match bu mag bi nga xam ne moo nekkoon entre Chelsea ak Manchester City mu nekk benn victoire bu leer Manchester City gagné 2-0 à Stamford Bridge yow noo gisee yow CJ yow noo gisee premier match kii City les champions seen premier match. non City moom ñëpp xam nañ moo ci mën saay man kay li ma bëggoon mooy Haaland gën a dugal kay ndax li Cucurella la gis nga Cucurella nu def ak Haaland mais maanaam Cucurella boobu dootul wayati de après moom dootul wayati non mais City moom moo gën moo mun ñëw ba pare Chelsea dañoo xamul sax fu ñuy taxaw bilaay Chelsea moom maa sonn ci wax ay mbiru Chelsea ci boppam. Chelsea kay ñëpp a sonn si ñoom fan sam sax sonn nañ ci ñoom Chelsea ñëpp a sonn si ñoom doo comprendre quoi man loolu problème ak Chelsea doo comprendre. non ñun man sànq rek laa doon toog xalaat ma xool benn post ma doon xalaat mais Chelsea ak joueurs yi ñu yor yëpp est-ce que ñoom ci seen biir xamante nañ seen biir sax la joueurs yi est-ce que xamante nañ seen biir la. très bonne question. man Chelsea man dama sonn seen i mbir. gisoo mim bi bi gars yi dugalee Vega ñëpp di laaj ñëpp nekk si Twitter di laaj kii mooy kan kii fu ñu ko jëlee. ku ne ngay gis mu fële Chelsea. non Chelsea carrière mode lay joué yenn saa yi nii mais lii kiy joué FIFA kay non war nañ wax ak seen dirigeant yi kay dëggantaan. Chelsea kay mooy loolu yow 13 yow la wax xam naa moom fii lay nekk di jéem a expliquer kaay indi explication. man dama bëgg a dégg yéen loolu la ngeen si match bi ba pare. non match bi Chelsea démérité wul trop de foogoon naa ne Chelsea moom City da koo ëpp doole loolu nga mën a wax da koo gën a diis mais Chelsea moom daanaka gis nañ quelques développement quoi par rapport ak li ñu doon jouer daaw gis nañ quelques développement mais problème finition lañu am primo amuñu attaquant so bul ma ne Jackson attaquant la Jackson du attaquant Jackson si flanc yi la doon football. bi mu ñëwee fii dañ koy jéem a forcer neuf te moom amul finition du buteur démb daa ratewaat barki démb boog ratewaat donc Chelsea amuñu finition primo secondo joueurs yi déggoowuñu Lavia musul football ak Caicedo comprendre nga Fofana musul football ak Colwill ñoom ñaar ci axe bi et cetera donc mënoo ñëw di jouer ak équipe bi nga xam ne 5 ans yu tegaloo xaw ma 4 ans yu tegaloo moo ngi jël Premier League bi ngay bëgg kii ni quoi liñ bëgg a def moo mënta nekk mënoo indi 45 jours donte xëy na coach bi mi ngi naan démb ne moom 22 jours lay utiliser wul 40 jours ok loolu dëgg la mais yooyu day indi ay distraction ndax da ngay dem si conférence sooy wax ci war a wax ci équipe bi di war a focus ci question yi ci nga xam ne ci wàllu équipe bi ni muy joué ak ñoom seen ñu lay laaj ay joueur bi lu tax football Sterling bàyyi ba match bi waaj a commencé mu bënd communiqué na nangam sangam waa Chelsea liñ ma def du yoon su ko defee loolu day indi ay distraction ci joueur bi primo secondo yaa ngi fay 40 jours yoo xam ne ñoom ñëpp seen salaire day dugg maa ngi gis benn statistique démb ñu ne Chelsea maanaam soo boolee année yi nga xam ne signé na ko ci contrat joueur yi am na 191 année yoo xam ne war nañ ko fay seeni joueur maanaam soo boolee seen contrat yi durée bi 191 la. deuxième équipe bi ëpp kii la Tottenham la ay 97 xaw ma 98 côté yooyu loolu du yoon gis nga équipe dafa war a am yoon am discipline am rigueur am ay règlement yu leer nga xam ne ñëpp dañuy tegu ci yoon comme Guardiola musul nangu di gérer plus de 22 heures wala 23 heures maximum 11 ñooy football soo amee 11 remplaçants doy mais nekk fii ku yëkkati loxoom nga jënd koo gis mu romb Chelsea su demoon xam naa suñ koñ bi sax su demoon gis booy bu mën football mu jéem ko signé te ay contrat yu gudd lay joxe 7 ans 8 ans 9 ans ça suffit quand même yow tamit lii américains yi c'est que dañuy jóge Amérique ñëw fii bëgg a commencé naan di mel ne ñuy nekk play di def lu leen neex di am xaalis am na xaalis mais xaalis ba nga xam fa Abramovich moo ëppoon xaalis bëli fuuf te Abramovich
règlement yu leer naa ñi la amoon ku tegu si yoon mu teg la si donte moom benn cat la amoon mooy gaaw naa dàq coach loolu kese la am mais Abramovich maanaam kenn sañul teg yoon da lay teg si yoon mais ñii dañuy ñëw ku lu mu def fii joueur bu ñëw jënd Enzo Fernandez di dugal ay affaire racisme si social media yi xam nga ci réseau yi nangam su tee ñu teg ko 8 su tee ñu teg ko 10 di ko jox ay capitaine ku ko reye ñëw fii yow concentré su football di wax si ay wax Alan xam nga équipe bi daal jaxasoo na trop gardien bi moom kenn xamul lan lay liggéey Jackson di raté rek non Chelsea moom franchement suñuy wax si ñoom sax fii la ñuy fanaan naa ko yemale fii rek parce que sinon day affaire yi day déborder quoi mais franchement war nañoo xoolaat bu baax de suñ commencé ca kaw ba ci dernier jour bi war nañoo xoolaat bu baax ni ñuy organiser seen équipe bi quoi parce que c'est du bordel quoi franchement bon pare naa. ñoo wax ñu sa xalaat boobu. non yow waxal yow loolu yow waxal yow wax na saa yow la ñuy déglu yow rek la ñuy déglu comme que yow yaa ñëw di arranger ak yéen. gars yi kay dafa mel léegi kay gars yi 13 rek la ñuy dem yow rek. non mais c'est que yow yéen ñaar ñëpp boo leen xool leen ci match bi lu bari quoi surtout yow studio wax nga lu leer man match man wax naa la de Zori déggowuñu mënoo ñëw teg Enzo 10 nga foog ne pour première fois nga teg Enzo 10 nga foog ne day performer du performer Kovacic mi ñu jaay moo nekkoon meilleur joueur bi homme du match Kovacic te yaa ko jaay dem jënd ay ñaari militaire 100 millions kenn ku ne. voilà Lavia mi ngi nii trop performance bi yéeme. non Lavia xool na mais daa déggoo la kay si loolu mooy problème. comme daaneel loolu avec le temps day ñëw problème bi mooy Enzo laa gis ni moom dañ ko war a teg ci bi quoi franchement en plus ni koy jox brassard capitaine moom it loolu man doon na loo xam ne man mënuma comprendre quoi koo xam ni yow tey jii position am sax ba léegi mënaguñu xam lan la saa yu ñëwee équipe bi maanaam du nekk te bal yu bari milieu bi ci maanaam perte bal yëpp ci Enzo la woon mooy xool Lavia def na match bi yéeme voilà Palmer mi teg tamit flanc gauche bi noonu man gis naa ni du place ànduma ci quoi Palmer daa war gën a nekk ci digg bi xam nga Nkunku aussi même problème la am mooy du mënu jouer axe Jackson tamit Nicolas Jackson leen ko bàyyi quoi déet ñaata bii lay raté chaque match mu raté nan la raté day lu def barki dee lu def Jackson xoolal deuxième mi-temps bi am na bal boo xam ne xoolal moom kese kaay de balu kaw la woon quoi donc xëy na mën naa xaw a jafe mais ak kaay ni mu yaatoo nga nekk ci 6 mètres bi nga dóor ko si kaw gardien bi tamit xëy na sax moom raté ñëpp koy def attaquant yëpp koy def mais kii la quoi comme que yow jox nañ la yow am nga chance ba nekk Chelsea ñu jox la 9 il faut ngay gën a focus ci finition quoi. waaw bu wax chance da koo mérité déglu ma. non mën na fubal dugal la mënul loolu laa wax. ok yaa ngi soog a ñëw Jackson ku mën fubal la Jackson problème am bii la te loolu gëm naa ne avec le temps dina ñëw quoi fii gis nañ fi ay joueurs yu mel noonu quand même yoo xam ne seen carrière bi muy soog a commencé dañ daan raté waaye comme n'importe quoi Benzema noonu la fi meloon n'est-ce pas. waaye man jënd Osimhen ba xam dina fubal du fubal. Osimhen bu ñëwoon dara Osimhen xamul dara Mikel gis nañ ko mi ne fii naan day jéem a indi agenda contre Jackson naan Osimhen rek la bëgg bu ñëw Chelsea Osimhen bu ñëwoon Chelsea du gis dara du def dara xamul dara. déet Osimhen moom day dugal man Osimhen yi Jackson di raté du ko raté da koy dugal. Jackson mën naa tee Osimhen da ko jàngal football laa la wax Osimhen xawul dara. déet. Jackson xanaa da laa fay. Jackson non mais Jackson dama gis potentiel bu nekk ci moom. c'est que yéen leen ngeen war a comprendre. Jackson dafa nekk dëkk boo xam ni Jackson dafa ñëw Angleterre dafa doon foo xam ni yow boo fi ñëwee doon fi étranger média dañ lay contre direct yaa ngi comprendre boo dul def sa métier bi nga xam ni moom comme que en tant que neuf fekk chaque match daa war a dugal bu deful lool rek gaa dal ci kawam xoolal Alan daaw lu xoolal première saison bi lépp la gagné deuxième saison bi mu ñëw am benn période bu ndaw boo xam ni mooy loolu quoi ay Roy Keane génn naan non kii mënul football mënul contrôle mënul def li di saboté quoi c'est que gars yi ñoo mel noonu ñoom seeni proposeur dañ leen di dooleel xam nga di leen yóbbu foo xam ne mooy loolu parce que ñoom loolu foofu lañ mane mais bu dee étranger moom duñ leen may dara xoola Jack Grealish daa def fi dara est-ce que dégg nga waxam gars yi ñoo mel noonu ci boppam moo tax man média anglais du ma leen faale quoi man Jackson xam naa ne am na potentiel te avec le temps dina ñëw
loolu moom leer na loolu moom kenn du ko weddi li nga wax ci média anglais moom ñëpp xam nañ ko saay li ñu def ba def Grealish ba mu egg 120 millions moom ñoom rek ko xam saay te non Jackson ni ma waxee dëgg bon c'est vrai mën na football mën na ay 1 2 touch 2 touch affaire yooyu mën na ko mais saay attaquant ñoom li la sant mooy nga dugal soo mënul lool rek. même pas nga dugal sax mais soo amee occasion bu leer nga dugal ko quoi. mais war nga lool quoi mais loolu yenn bi Félix ñëwaat na te Nkunku sax moom striker la moom sama xalaat bu gàtt moom lañ wala try jouer ko as a striker as a attaquant teg ci aile bi Modric wala Madueke beneen aile bi nga teg benn Félix wala kii wala ba tey Madueke am na beneen boy sax mi ñu jënd bu bees boo xamante ni léegi Palme moom ci digg bi la war a taw Palme moom 10 la mais jéem naa comprendre Maresca mu teg kii Enzo as 10 ndax daa bëggoon a yàq jeu bi daa bëggoon a yàq jeu City mais loolu doxul gis nañ moom jaarul kon ni mu ko bëggoon a kii. Guardiola da koo tax. waaw Guardiola kay. Guardiola normalement moom su City yore bal day def 3-2-5. De Bruyne lay yóbbu ci aile bi foofu la doon. waaw dafa bàyyi Kovacic kese la bàyyi si digg bi. Kovacic kese la bàyyi si digg bi ñeneen ñett muy De Bruyne ak Bernardo ak kii ak Luis la yóbbu si kaw nga xam ne Kovacic mooy kii nga xam ne après 3 contre 2 la nga xam ne Lavia Caicedo ñoom ñaar kese ñoo war a téye De Bruyne te Bernardo te kii. mais man sama xalaat bu gàtt moom kii Chelsea moom milieu bi Lavia Caicedo ñoo fa nekk teg Palme 10 wala Lavia Enzo bu dee pour def tournoi ba lu kenn xamul mais Lavia moom daa war a jouer Lavia moom moo war a téye milieu bi ak Chukwuemeka tamit su ñëwaatee Lavia Chukwuemeka dina nekk milieu bu graaw de. na boobu du kii Lavia Caicedo moo gën a wóor. mais loolu wax ci match Savinho nag Savinho grand match la de. boy bi mën na football. am na li ngay tàggatoo ak bare déjà. 26 ak 28 bi noonu tamit. non Savinho grand match kay. non brésilien si boppam moom brésilien am na lu leen yàlla may quoi ñoom suñu dëggee si terrain bi rek. day mel ne niveau yi bokkul quoi suñu dëggee bal nii xaw a may xàcc ci kam changer non. du ñëpp de ata en général am nañ fi Anthony du brésilien kooku daa sàcc passeport Anthony du brésilien daa sàcc passeport Anthony daa sàcc passeport du brésilien du brésilien sax moom wala dara non à part ça Premier League daanaka Tottenham ak Newcastle tamit ñoom Tottenham mooy loolu Tottenham man seen match ni mu déroulé neexuma dara surtout ñoom mooy loolu quoi. te coach bi day jéem a forcer trop loo xam ne joueurs yi mënu maanaam coach bi maanaam idée yi mu am la joueurs yi mënul appliquer loolu mooy problème te moom au lieu que moo adapté wu day forcer comprendre coach bi aay na trop mais idéologie am adapté wu ci ay joueurs am. kay ma wax la problème Spurs daal la man kii bi jaal waxoon naa leen ko nee naa leen Spurs def dara ngeen naan ma dégg Spurs xam nga may problème bi ñoom daaw ñoo ngi di commencé de boy demagul fenn waaw mais ma daaneel rek Spurs maanaam parce que man lii lu ma leer la quoi xam naa ne du def dara loolu moom dama leen koy wax ci teel Spurs laa la xamal ni de xoolal moom daaw mi ngi def saison boo xam ne mercato bi bu ñëwoon dafa waroon ñëw def mercato boo xam ne dafay jaar yoon xam nga indi ay joueurs yoo xam ne pare nañu pour jouer quoi mais xaalisam yëpp ci ay boy la ko def bon loolu mooy son problème quoi te boy kenn Solanke du boy de à part Solanke yi ci des ñëpp ay boy lañu mais ñoom problème mu neuf lañ amoon essai réglé nañ ko xanaa ñeneen xëy na mënoon nañoo kii mais lu ma waxoon keroog rek man foog naa ni mercato bi waroon nañoo seen stratégie daal ànduma ci quoi parce que gomme ne dina peut-être nañ soxla temps quoi temps lañ soxla pour am maanaam li ñu bëgg ci kanam la quoi mais du léegi doon loo xam ne dinañ ci am résultat léegi moo tax ma ni amu yaakaar ci ñoom saison bi en plus suñu boy bi tamit war naa ñoo def différence année bi Matar Sarr tu vois bro c'était le moment de navetan tu vois tamit war naa def différence quoi boy Leicester bi moo xaw a rey waa City Fataw boy mën na Fataw rek noonu football
aw na leen a rey kay depuis taw championship saay ko mun football nag saay ko graw le te daan na néew def différence ci Premier League bi nag non zéro ngi noonu zéro non nen jàll ci leneen kay ndax waaw nañ dem Italie yàgg ci Premier League nañ wax ci Serie A nañ dem Italie loolu ko sil kii 13 si la 13 yow gain waxoon naa la Juve daa am coach de waxoon naa la Juve ay boy la teg ay boy la teg ay ko mu nga wax de non man waxuma ci résultat bi de ak ñi doon yéeg de waxuma la résultat bi waxuma la équipe bi ñu doon football man prestation bi laa lay wax maanaam style de jeu bi prestation bi tactique yi laa lay wax waxuma la ay résultat de Juve dem su match niro wala su perte sax man xooluma woon loolu dama doon xool ba xam entraîneur bi dina ñëw indi lu bees loo xam ne Allegri mënu ko woon indi te gis naa ko loolu laa lay wax. non man kay loolu seetlu naa ko depuis précédemment bi mais nee naa la dina jël temps affaire bi nekkul ni da ngay am benn match nii gis boy yi ñoo dugal nii affaire bi changé na mais jël temps de dina am ay problème de leer laa la wax de. non dina am problème parce que équipe bu bees la te tamit moom bari na joueurs yu blessé ak ñi manqué dem tamit sooy xool classement li nekkul classement type Juventus quoi mais Juventus maanaam dañuy wax la Masia mais Juventus seen académie bi ay nañ torop ñoom chaque jour ay joueurs yu baax la ñuy génne gisoo Belge bi Mbangula. non mais léegi affaire bi lu bees la de depuis ay 6 ans 7 ans yooyu mooy biñ tàmbalee under 23 bi under 23 bi ñi leen ñuy bàyyi ji 3e division Italie. loolu tax gars yi xool ay Yildiz ay Mbangula ay Miretti ay Cambiaso Juve chaque jour ay joueurs yu baax Cambiaso ak Yildiz dem grand match lañ def Weah grand match la def Mbangula homme du match Thuram boo adapté gul tane na bon deful ay dégâts yu bëri xaw naa tane mais yow may ko tuuti rek soo ko mayee tuuti rek di nga gis résultat quoi man moom c'était très positif moom franchement c'était très positif donc bon comme moom du adversaire mais tamit man li ma doon bëggoon gis mooy ba xam prestation bi quoi te prestation bi ñëw na. saa yow teel nga excité wu defal nank saison bi ñu soog a démarrer comment nga jouer quand même. yow Inter nag Inter gañewul de. waaw defal nank rek même ba ñëw si Juve ba pare. teel nga excité trop. waxal. waaw maa ngi ñëw yow déglu ma rek yow demaguñu fenn ngeen defi naa Juve xam naa ne moom football champagne bi kii ñëw indiwaat moom moo leen manqué woon ko waa mais loolu yëpp saa waay bu fekkee ñëw ne indi proposé leen football boo xam ne waaw maanaam boo koy gis nii da nga koy enjoy quoi ok ça va mais bu indul ay trophée tamit mooy loolu de te Juve ba muy dominer Italie Conte fa ne woon Conte football am mooy loolu. Conte jugo fa Allegri ñëw gañe daal di fay jógee ñu indi Sarri ban façon football la Sarri doon football Sarri doon football boo xam ne tiki taka la woon arrangé woon Juve de. non Sarri jéem na ko ba sonn ñëwul. loolu laa ragal Thiago Motta nag attention Thiago Motta mën na koo jéem bañ a marché xaw ma nag. démb de marché na démb moom. bal bi da doon dem gauche di jaar droite. ADN Juve du tiki taka de. loolu est-ce que aussi moo tax man ne dina jël temps quoi man du marché carrément mais bu fekkee dina marché tamit day jël temps parce que am na loo xam ne boo xasee ba tàmm ko moom mënoo ñëw rek dindi ko ci équipe quoi comme que en tout cas saison yi moom dina neex moom saison ren bi moom mais bu ñëwee ci Inter de côté de l'Inter contre Genoa match bi de seetaan naa ko ba mu jeex moom bu doon match boo xam ne moom joueur Inter yi gis naa ni pare guñu quoi. pare guñu physiquement. intensité bi keroog manqué woon na quoi surtout Lautaro sax waroon naa gën a teel a génn man gëm naa ni mooy loolu pare woon carrément aussi am na lu Inzaghi def keroog lu ma yéem waaw keroog dafa ñëw génne Çalhanoğlu au lieu que mu dugal Asllani mu dugal Taremi jouer avec Taremi Lautaro ak Thuram kii daanu toon def loolu Inzaghi moom à chaque fois moom danaan génne joueur par joueur
bu génnee Barella day dugal Frattesi bu génnee Thuram dugalal Arnautovic mais bu fekkee ni année bi day ñëw indi tout di changement gëm naa ne dina métte gars parce que Taremi seul la. Taremi sax moom mën naa fubal 10 sax moom mën naa fubal 10 donc. looloo tax mu dugal ko nag. ndax mais Inzaghi nag musul lijjanti loolu. Inzaghi daa amoon na Sanchez ok Sanchez jeexal na quoi mais Inzaghi musul faale moom 3-5-2 bi rek moom jaral na ko lu nekk ak lu mu mënti xaw di ko changé mais keroog ba mu ñëwee génne sal nagul dugal Taremi doon na loo xam ne lu wax bett la donc mi ngi noonu mais Genoa bi foofu la ñëwee tamit bii bi foofu la ñëwee deuxième bii bi non moom laay wax mais Genoa aussi non Taremi man coach bi laa wax quoi waxuma ci heures yi coach bi laa wax fooguma ko woon ci moom quoi Genoa aussi tamit démérité wul Genoa keroog bon man interista la mais Genoa keroog maanaam football wax na dëgg quoi keroog moom égalisation bi moo doon résultat bi gënoon juste. waaw baax na Milan nag loolu gis Milan xaw naa dee dem Milan sonn na Milan de war nañoo sant yàlla ndax Milan problème bi mooy day créer day ñëw ba ci surface bi su commencé jege surface bi rek joueurs yi dañuy réer maanaam duñ xam nu ñuy eggalee action yi quoi loolu mooy seen problème ndax sooy xool. voilà am nañ possession de balle am nañ ay occasion mais daanaka yu si bëri nekkul ay occasion yu dangereux par contre Torino day am benn balle ñëw dugal leen amaat beneen balle Torino moo leen gën a dangereux foofu après nag si dernière minute yi lañ ko lijjanti am match nul mais Milan mi ma gis moom man waxoon naa ko de keroog newoon naa leen Milan bi ma gis. du tey ren dina décevoir quoi Milan mi ma gis ren décevoir te démb match bi confirmé commencé di nga ko waxoon naa ko non mais Milan moom ñëpp xam Milan moom dañ see dal dëgg waruñu woon a gagné match bi sax mais man tamit kon li ma waxoon keroog rek Milan moom yaakaaruma na def dara ndax déjà man musuma fa entraîneur bi moom daa mën kaas ci boppam entraîneur boo xamante ni kaas rek. kaas rek boo paree façon jeu boo xamante ni kenn xamul tamit man comprendre ma quoi. man dañuy ñëw ba ci kii ba ci surface yu bare di ñu xam lu ñuy def loolu liggéey entraîneur bi la tamit nañ wax de dëgg mais Milan nañ xool rek ci kanam ak équipe bu toll ni Torino mënoo kaa dóor ñu di Spiazza quoi. waaye à part Milan moom si la mi noo wax keroog Atalanta bi mais commencé tiite ñu joué match bi ñu joué keroog non mais à part résultat bi sax ndax résultat bi moom c'est net mais ngan di moom match lañ joué ak seen boy bi tamit boy bi mu jëlee Napoli Brescianini ngan di match la def am nañ ay jeunes yi jaral seetlu tamit Atalanta bi dana xool de. non Atalanta moom ñoom leen na ma neex si ñoom mooy ñoom chaque jour muy gagner perte et tout ça seen match day neex entraîneur bi dafa aay Gasperini dafa aay Gasperini gars yi joxuñu ko respect mais Gasperini gis nga Italie entraîneur yi fii jaar yëpp Gasperini bokk na si ñi daa gën a xam football Gasperini dafa xam football si boppam. Gasperini fii la ñëw keroog daaw final ñoom ak Leverkusen final Europa League bi mu indi tactique bu garaaw xoolal pressing bu spécifique. jaxase carte bi ci équipe bu mësul perte. te ñoom démb sooy xool football bi ñuy indi chaque jour rek lañ football ñoom dañoo mën football quoi ci boppam dañoo mën football gis nga Atalanta li tax du gagné championnat bi mooy problème mu talent yeneen joueurs yi yeneen équipe yi dañ leen a gën a diis ay joueurs. dañ leen a gën a diis effectif mais su dee wàllu football rek kenn mënu leen Italie de Atalanta si bopp dañoo mën a football gis nga Retegui daa ñëw rek adapté wu nice bali di ñëw normal mu dugal ay biom xam nga Ederson milieu bi di dominer xam nga Brescianini grand match Ruggeri grand match ñoom tamit seen dañuy former ay joueurs ñoom dañuy former seen joueur bopp nga xam ne joueur bi su ñëwee équipe bu mag bi rek su jaaree si moins de 20 ans yeeg moins de 17 ans yeeg moins de 15 ans et cetera ba ñëw ba egg si équipe bi si équipe bu mag bi day ñëw rek moom déjà day adapté wu ci système de jeu bi ndax ñoom ñoo koy former lañ quoi. mais à part formation bi am nañ
am nañ ay joueurs yu intéressant ñu ci soog a jënd Samardzic par exemple. boo paree Decathlon tamit boo xamante ne dañ kaa jël. Decathlon waa Milan ñoo ne woon xamul dara nekkati aay na ñoom ñoo xamul. attends dafal naa man defe naa ni coach bi tamit mi ngi ciy jouer rôle bu am solo coach bi gis naa à chaque fois dafay indi potentiel joueurs yi xoolal Lookman Premier League la joué gars yi mooy loolu gars yi di ko xas et tout def na ko joueur boo xam ne instant ñëpp koy wër Decathlon ba mu ne Milan def fa dara. non dafa ay mi ngi gis. Gasperini boppam moo ci def loxoom quoi parce que man maa ngi fàttaliku jamono yi Gosens di nekk Atalanta Gosens kenn dàqoon football latéral gauche boo xam ne trop bokkoon na ci top 5 booy xool ba mu ñëwee Inter gisul. coach bi daal da ci am bu mu demee Allemagne sax gisul. non même chose coach bi ci wax moo ci am loxo quoi Gasperini moom dafa mel ni chaque fois boo ko joxee joueur moom day génne potentiel bu nekk ci joueur bi carrément. man daal loolu laa sax noonu la nar a def ak Zaniolo. voilà tudd nga Zaniolo aussi Samardzic bi ñu jël Samardzic daaw Inter dem na koo jël mu jël ñoo am problème quoi. mais Inter ak Juve yëpp jëm nañ ko jël kooku moom joueur la. non même Napoli sax. moo ndax xam naa ne yow bëgg am remplacement pour Coupe Mayonnaise kay. kon en parlant de Napoli ñoom lan la ñu war a si ñoom ñi ngi jël Osimhen bench ko parce que dañ ko bëgg a jaay ñu wulli leen wulli yu metti ñu ñibbiwaat Conte mi tamit taay mooy loolu de Conte daawuloon def yi Conte da doon ñëw ci équipe ci saa si équipe bi dox mais de keroog moom kenn xamul la lu fan su Napoli saaga nañ ko saaga yu metti keroog ne ko dellu fi nga jógee soxlawuñu la mooy loolu. Napoli méritewul Conte Milan la waroon def mais Milan amatuñ ambition Milan dañoo yabaate Milan amatul ambition Napoli moom góob ni dina marché de mais Conte moom ndaanaan la guerrier donc dinañ xool quoi ni muy demee aussi mercato bi jeexagul mercato bi jeexee Conte indi équipe boobu peut-être affaire dina changer de. ci 10 jours moo def ci mercato bi de boy lan lañ fi mën a régler lu garaaw xanaa indi. non mais Lukaku bu ñëwee Lukaku ak Conte déggoon nañu. mais yow yaakaar nga ni benn joueur mun na def benn différence ci équipe bu mel nii bay Conte ci boppam moo woon dem Napoli Conte saa yi dina yàq carrière am en tant qu'entraîneur nii rek. fii problème mu Napoli sax du attaque bi défenseur yi ñoo xamul dara Juan Jesus ku ñëw jàll. loolu mooy loolu quoi Napoli war nañoo wutay défenseur de daanaka bi fi Kim jugee ba léegi seen défense mooy même daaw la même chose Napoli day dugal mais défense bi lu ñëw jàll. Rahmani Juan Jesus loolu du défense. franchement non pourtant jënd nañ kii Buongiorno xaw ma lu tax jéego sax. Buongiorno te moom na Buongiorno man de kii réetu moom man de gisuma footballam Buongiorno moom am na ay défenseurs yu ko tene def foofu. bon xam naa ñu jàll si Allemagne comme que Leverkusen gagné na seen premier trophée ñoo door Stuttgart ci super coupe bi Leverkusen commencement bi baax na de te ñoom mercato bu baax lañ def te perte ñu benn jour maanaam ñoom seen objectif moo nekkoon retenir seen joueur te retenir nañ joueur yëpp waaw loo leen gis ci kii CJ yow loo gis ci Leverkusen. Leverkusen rek la moom foon rek ñoom dañuy bàyyi ba dernière minute yi. bu dee da ngaa bëgg a seetaan match Leverkusen moom waroo seetaan première 80 minutes yi xaar ba 80 minutes wala 85 minutes commencé seetaan seen match ndax ñoom moom noonu lañ koy defee dañuy bàyyi ba dernière minute ñu ñëw fatal la benn dem prolongation gagné affaire yi série non mais Stuttgart tamit def nañ match Stuttgart def nañ match bu baax kii nañ géré nañ mais Leverkusen moo leen gën a baax même bu dee 10 contre 11 la doon jouer Leverkusen moo leen gën a taxaw te seen joueurs yi tamit duñ bàyyi dañuy dem ba jeex loolu moo neex ci Xabi Alonso ak équipe bi quoi léegi ne on va voir championnat bi li ñuy def Bundesliga bi mi nii nar a commencé samedi bi lay commencé dina xool li ñuy def ba xam ne defaat même chose bi ñu defoon daaw ak aussi avec le Champions League mu nar a jouer tamit dina xool quoi. Allemagne li moo ma neex si ñoom quoi ñoom du ñàkkal fayda match gisoo
sooy xool super coupe anglaise bi community shield bi match bu ñàkk fayda la City ñëw laal leen ba comprendre amul intensité quoi mais Allemagne premier match ci saison bi nga xam ne joueurs yi vacances lañ jógee match bu tàng match bu intense comprendre loolu neex na quoi te Leverkusen dafa am rouge te même bi mu amee rouge bi taxul mu kii quoi taxul mu xaddi ñoom moom dañuy dem ba jeex moom kay ñoom ak Real moom soo eggee 85e minute moom fekkee match ni la wala yaay gagné moom tiital xam nga ne ñoom moom xaw ma lu leen neex si dugal dernière minute ñoom dañ koo mën surtout Leverkusen kay mooy loolu nañ xool rek ba Bundesliga bi mooy commencé ci week-end bi de donc on verra Leverkusen inshallah yow kii loo gis yow 13 non man mooy li ngeen wax rek kii moom defe naa ni mën nañ kaa yemale foofu amul leen nañ ci yokk ñu koy instant yi championnat français bi lañ war a ñëw wax ci quand même Marseille les Marseillais Marseille Marseille ren mooy année non gis naa ko fans Marseille déglu leen ma ren mooy seen année am ngeen désert bi bu leen ko saaga ba mu jóge fi nag ndax tàmm ngeen ko yéen moom su perte benn match ñu commencé am nañu Greenwood waxuma Greenwood bàyyi leen ñeneen ñi yokk espoir yéen tamit non damaa xam ne gis nga Marseille xamuñ yooyu de Marseille gis nga désert bi perte match gars yi di ko saaga ne ko jóge fi ñoom dañoo rek fan si ñoo réew ci boppam ñoo ci raw de yii xamuñu ko ci bu baax non mais xam nga moom rek Marseille nag boo bëggee dégg seen attaquant yi quoi ñoom ñëpp ay kii ñoom confiance surtout Greenwood kay sax ba pare même waaxi daa ñëw deuxième penalty bi mu ñëw naan moo ngi jël dugal nice loolu moom rafet na moom suñu amee confiance moom yaakaar naa ñu xaw a sori mais Luis Enrique moo def ngandi match Luis Enrique Greenwood ci ñaari flanc yi moom PSG am na problème de PSG am na problème de loolu laa baax na ak seen midfield bi aussi baax na trop Højbjerg joueur bu am expérience la mu boole ko Koné désert bi ay match am dafay intéressant moom dafa bëgg a gagner de gis naa ne moom demul France pour dem fa nii pour dem fa dafa dem pour gagner daal te Greenwood moom dafa ñàkk chance dëgg mais man gis naa ni moom booy anglais moom moo ci gën a aay moom non dafa am talent si aay loolu moom man Greenwood dama ko gis rek ni moo gën a aay booy ci saas dafa am talent moom am na ko moom bopp bi rek la war a defar su defaree bopp bi rek Greenwood dafa am confiance yi boppam man Greenwood laa gis mu doon jouer Ronaldo faaloo Ronaldo ñëw xoola bal mu am ñëw dóor boo waree dóor legentu Ronaldo kooku boo ko xoolee gis ko leer ni kii mooy loolu dafa am confiance yi boppam gëm boppam xam nga Marseille daal am na joueur am nañu équipe am nañ coach bi bëgg na gagner saison bi moom dina neex moom Liga McDonald's comme que ñoom nekkuñu woon Uber Eats kañ lañ jàll si Uber Eats dem si McDonald's ñoom dañuy changer rek ñoom tamit. McDonald's la dañoo xamul si non c'est que da ngaa war a xam ne léegi Mbappé nekkatu fa dañuy calculer. Baadu il faut xaalis bi du dugg waaye waaw waaye mais lil tamit seen xool de seen kii bi seen joueur yi war nañ ko xoolaat de te léegi état Mbappé tamit ñu ngi fa inside te am na ay joueurs yoo xam ne intéressant foofu. est-ce que dina am temps de jeu état Mbappé kay ma tur bee fi nekk de tur bee fi nekk de waaye. non dugg na keroog deuxième mi-temps ci fin bi nii mais non xam naa dina am minutage te Lille am na ay quelques joueurs yu am tuuti expérience am na quelques ay boy yu xaw a mën quoi di tuuti il faut nee xool de ba xam ne ñii def am déet. man de Lyon gis naa ne def saison bien vrai que seen premier match mooy loolu mais gis naa ne nar nañoo def saison mag. Lyon 3 lañ ko laal 3 boy 3-0. non mais premier match la. 3-0 loolu defet la de 3-0. non mais saison bi demagul fenn premier match lañ joué mais seen effectif bi gis naa ne def dara de xaw ma nag. non France moom ren moom day neex France moom bon. pas neex par
amatul star donc xëy na ñi ko seetaan du bëri mais championnat bu seere nga nar a am moom. ndax wax Lille loolu. football Monaco tamit équipe la Lille équipe la Lille Monaco ak Marseille ñoo nar a pour man ñett ñooñu. ñoo nar a xaw a sonal PSG. man de Ligue moom fi ma nekkoon rek te moom lu moom foo rek moom Paris moom Paris rek ay lijjanti comme tab rek bon amu fa morom ba léegi loolu laa seetlu quoi. CJ dafa attention de Paris amuñu star Mbappé ne woon foofu la ñuy gën a gis nag. non Asensio fii ak Gonzalo Ramos foofu fii lay gën a gis nag. non déglu leer naa la teel. xam nga Paris instant nii ñoom defe naa ni moom blessure yi bu duggee déjà Gonzalo Ramos blessé na ab Dembélé bu blessé nii problème bi dina démarré de. waaw am nañu Asensio am nañu lii boy kii bi lii Kang xaw ma am nañu ay joueurs de am nañu ay remplaçants tamit. waaw baax na man de gis naa ni moom seen joueur kii moom bu ci kenn blessé ñaar ñett problème bi dina démarré boobaa moom Marseille dina ñëw profité ci saison bi dina seere de saison bii ma gis. finalement. waaw kon xam naa ne loolu moo nekkoon suñ deuxième épisode xam naa dem leen like épisode bi share partager lañ ko fépp ñoo leen commentaire xam ne ñoo ngi Instagram ñoo ngi TikTok ñoo ngi Apple Podcast ñoo ngi Spotify xam nga fi ñu nekk bëri na daal mën ngeen ñu dégg plateforme bu leen gën a arrangé waaw dem leen TikTok follow ñu xam nga soo leen amee ay commentaire wala ay idée wala ay proposition pour gën a améliorer suñ podcast bi yéen rek la ñuy déglu xam naa ñoo ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine incha allah su ko defee ñu daal di continuer rek di wax si kii quoi pour l'instant nag football rek la ñu wax mais ñoo ngi ñëw si yeneen sport yi quoi ñoo ngi ñëw si yeneen sport yi surtout ay basket ay lamb et cetera incha allah dinañ ci wax mais comme que instant yi daanaka saison football bi mooy soog a commencé moo tax ñu gën cee concentré quoi incha allah waaw xam naa ñoo ngi tàggatoo see you next week yaa jëfatee big up